salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziar bu baax a baax Boss Media TV gis ngeen niñ koy defee nag chaque fois rek daal di génn di dem ci koñ yi di xool ñi nga xam ne ay champion lañ waaye tamit ay jàmbaar lañ ñu war leen a génnee wan leen askan wi xam ne kii ci lii la ne waaye tamit kii jàmbaar moo ko tax a yër si fi mu yër si tey muy que tey ñu ngi ñëw fii nii ci benn koñ bu tudd Parcelles unité 26 biñ ñëwee nag daal di fi fekk jenn jàmbaar ju tudd Treump nag di nekk benn champion boo xam ne yaakaar naa fii ci Parcelles Assainies du koo xam ne danañ ko fi lam-laamee wala ñiy laaj ci turam ndax dafa nekk benn boy boo xam ne ndaw la waaye ku gëm lim nekk la dañ koy jox mu daal di nuyoo mbër maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sama ginnaaw bañ sant yàlla jul si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di ñaanal sama yaay yàlla nañu fekkee suñu njëriñ di ñaan sama yaay yàlla na fekkee sama njëriñ ak bépp yaay bu fi nekk sama papa fu mu tëdd yàlla na ko yàlla xaare àjjana ak bépp mboolem jullit bu mu fa fekk di ñaanal tamit instant fii nii sama koñ daa am ñaari dese balaa dara faaw ñu jaale sama suñuy mbokk nag ay mbokk lañ waaw dëkkandoo mbokk la di leen jaale bu baax benn dëj bi ñu ngi teg loxo bi jaale bi si Munaas ay ñoom Adama Awa beneen bi ñu ngi teg jaale bi si ay Isor Zak ñok na mère Hélène suñu maam la waaw mooy loolu noonu di bëggee waat ñëpp daal parcelle bi yëpp mooy loolu. baax na jërëjëf ngeen koy dégg noonu muy bëggee koñ bi yëpp waaye tamit def li nga xam ne mbirum jullit la. waaye nga ànd ak sa koñ ànd ak say dëkkandoo ànd ak say yaay ak say papa ñi dem dooleel la ba nga jëli drapeau boobu loo ñu mën a fàttali ci drapeau boobu. waaw drapeau bi dañoo dem wane jàmbaar rek waaw moo taxoon ñu dem jëli ko di nuyu au passage méta production waaw di bëggee waat sama adversaire bu baax ne ko làmb la rek mooy loolu dañoo demoon jogante ji te ñaar rek moo fay am kenn day perte. kenn jël ndam li te amaana buur bi moo dogal ñun ñu jël ndam li te dañ koy santaat bu baax a baax waaw mooy loolu noonu. korok bi ngay dem ci làmb ji lan nga yóbbu Treump maanaam ngay dem géej wala da ngay dem ci yeneen i terrain yi di daw yi wala naka ngay préparer sa combat wala saal ngay dem. waaw balaa maa gën a sori damay nuyu suñu waa équipe bu baax waa jàmbaar académie du nuyu suñu père Lato père Souka Papa Sow Dame Sène Franc Goro Sok champion yi fa nekk yëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. ndax ñoo ñu tàggat ba amaana sax fu ñu dem sax dañuy ñemee affronter loolu noonu waaw ndax lu si war si ñun lépp ñu ngi koy def léegi xam ñun la ñuy sant demal appliquer rek te ñun loolu lañ dem def appliquer te moom lañ yóbbaale dañuy dem dañuy appliquer dem jëli luñ mu si ay ndaanaan rek laay tërën. lan moo tax du fees sa bët. man amaana non du question sax jox ma ko cër war a dara de mais man fu may contacter amaana maa fa gën a néew doole moo tax ku ma demee samay morom maa ak ñoom du yàgg day yomb si man ndax ay ndaanaan laa nekk waaw li ñu ma jàngal rek laay bëree foofu ak lu may appliquer contact ñu ne ma lii su baaxul nii nga koy defee loolu laay dem rectifier dem def ko fële moo tax suñ demee fee rek day yomb si ñun. soo demee fee rek day yomb. day yomb si ñun waaw. tey jii naka nga ko njëkk a dundee sa première lamb naka la woon ak fan la woon. waaw man sama premier mbapat rien n'est hasard laa mun a wax premier mbapat bu may bëri temps booy ku may sot sama galaaj moom ko njëkk a tëggal fii nii si koñ di ko nuyu au passage Figo waaw kooku njëkk a tëggal mbapat. waaw bii moo nekkoon suñ troisième mbapat su ma juumul. waaw bii moo nekkoon seen troisième mbapat waaw suñ juumul waaw. waaye mbapat yëpp da ngay ñëw di jugee ci suuf di jël benn par benn ba yegg ci cool ki fekk. waaw man li ma bëri nag yëpp ay nome la. waaw day ñëw tegal ma drapeau ne ma ñëwal bëre. waaw kon noonu nga koy bëree. waaye tey jii lan nga ñuy mën a fàttali rek ci li nga xam ne moo di yow boo demee ci digg arène bi maanaam lamb ji passé bi nga taxawee ci digg lamb ji jàkkaarloog sa adversaire nag nga ko doon dundee. non moom sama bii nii passé moom xaw ma la mais aw ma benn pression. amoo pression. non parce que dañ la dooleel. waaw gis naa mobilisation bu am doole ndax sama waa secteur fii nii. waaw muy parcelle 26e bi ñëpp a génn. Grand Médine nag waa Damel Nord Foire HLM Grand Médine ñoom ñëpp a génn daal su ma limee damay jum ñu fi génn bëri na jour boobu ñoo léegi ñoo ma gën a may motif doole sax tamit laay wax. mun ma motiver waaw ñëpp doole ma di leen bëggee bu baax a baax ñu ma fiyaa yëpp su ma limee rek damay juum waaw surtout sama waa koñ ñooñu aw ma seen fay. mooy loolu dérangement yeeg yenn affaires yi mooy loolu noonu waaw. kon tey jii nii lan ngay waajalee sa combat arène nationale premier combat nga xam ne sax sa famille ñoom ñoo nekk di ko demander wala sax sa koñ wala say adversaire wala ñi nga xam ne sax say adversaire lañ ñoo mos a laaleeg ñoo taxaw ne kii jàmbaar la te comme que jàmbaar la dafa laaj mu dugg ci ëttu jàmbaar yi naka ngay waajalee loolu est-ce que yaa ngi xalaat xëy suba rek ñu woola na la trompeur am nga fii nii combat. waaw loolu moom instant nii ñun car macha allah ba mbapat bu ñuy dem sax ñoom dañu ne ñoom sax ñoo ñu njëkk ne yow da nga war a dem dugg ba si promoteur bu ñu tëggal mbapat bi daana yow moom instant yi jot na nga dugg si arène bi dem wane sa bopp foofu ak sama waa koñ boo yu may àndal yëpp chaque jour
mooy loolu mais ñun tamit nag bu nekkoon si ñun nii rek bëri nañ suba waaw ndax ñun daa am si ay loxo yu nekk bu nekkoon si Malem ya ay promoteur woon nañu du benn du ñaar du ñett mais daa am si ay loxo yu nekk muy assurance ay daam seen Papa Sow ak suñuy kosu lato suka ñooñu si ay loxo seen loxo lañ nekk heure bu ñu nee naaj rek ñun mooy loolu noonu. kon tey jii même buñ la woowoon sax te ñoom d'accord guñ doo dem. waaw xanaa ñun moom li àdduna léegi soo fi nekkee te amoo kilifa moom amaana mooy loolu noonu te ñun moom dañoo yegg si ñuy dox si kii kilifa waaw mooy loolu heure ñoom buñ gisee ni mooy loolu rek naaj ñun moom mooy loolu pare nañ pour dem. waaw loolu dëgg la loolu moom duñ ko werante fenn samay morom non xanaa ñun ku si nekk ak sa produit na jàmbaar ñoom dañuy fexe di génne loo xam te ne duñ ne cambay suñuy génne dañuy génne loo xam ñëppay ne waaw mooy loolu noonu amaana tamit loolu moo tax ñu bëgg a moo am lu ñu régler su loolu matee rek ñu libéré ñu dem. xeex bi dafa des Treump xeex bi dafa des. waaw xeex bi ñu ngi ciy jàng nànk-nànk waaw ñu ngi ciy jàng nànk-nànk. bëree bi waaw bëree bi ñun ñu ngi dañuy jàng rek waaw ñu ngi si ay loxo di jàng heure bu matee rek amaana mooy loolu te am nañ yaakaar saison bi dinañ si laale incha allahu rabi. bari booy dem di bëree ji Treump sa yaay yan kàddu la lay mujj wax. waaw sama mère kooku aw ma fayam sax bàcc Serigne Touba Mbacke kooku nañ ko ñaanal rek mooy loolu yàlla bàyyi ko ba mu fekkee suñu njëriñ ndax mi ngi sonn si ñun waaw jigéen bu mën góor la moom lu ñuy wax lu ñafe rek la ñuy wax ndax dañuy ne góor nga waaw demal nga ñafe rek comme sa morom yi nga dem indi ko su ma ñëwee dem lu ma wax noonu dama dem indi ko dañoo dugg si kër gi ndox la njëkk a dem naan balaa moo wax ak ñun affaire boobu xaw ma touché na maa doon nekk xam naa ki mi ñu doon xaar di toog di ñaan ak lépp mais ñaani yegg si na di ko ne incha allahu rabi na gën a yokk ñaani rek waaw incha allahu rabi léppay baax. mooy loolu sa yaay am na lépp lum la mos a wax benn bés ci làmb benn baat bu la sa yaay mos a wax nga xelaat ko selon nga tuuru ndax loolu mos naa am trop. non man sama meeka su may wax si moom mooy loolu noonu ak Serigne Touba Mbacke billaahi depuis paa bi jugee fi ba léegi. waaw mooy loolu mu ngi daw def lépp jàmbaar la war na Serigne Touba Mbacke lépp lu ñuy def moom mi ngi si lépp man lu ma bëgg mi ngi si war na Serigne Bam musuma dugg loo xamante ne da si du si ànd billaahi wallaahi taalaay moom dañ ko ñaanal gudd fan ak wér rek waaw ba yàlla mottali lépp ñu teral ko incha allahu rabi. yóbbu maire bi màgg. waaw tabaxal ko kër. chrétien la nag njaago la quoi di nuyuwaale au passage sama mbokk njaago yëpp ay taafulo yaa Lisa mère Elisa yaa Betty ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax si ñu Alphonse Tati ñu ngi bëggee njaago yëpp sama mbokk yi ay ñox Zak. nuyu leen ci njaago. waaw njaago na dama see xaw mënoo ci lu bëri. waaye ba daal dégg naa xam damay jóge entraînement xiif waaye ba moom dégg naa mooy kaay lekk. waaye ba mooy kaay lekk. waaw loolu moom dégg naa ko si njaago moom man lu may ndékkee moom bëri na moom fi damay ndékki ba sonn léegi laa jóge waat def 4e ndékki suma juumu. ngay naan fonde. non fonde moom dama koy laal moom. reer moom mënuma xam lu may reer non man na xaar na tegu rek waaw man mun naa xaar si jënd sax booy ndaw yi ñëw dem indiwaat ay ñoom jibrataal booy bëri fii waaw dañuy reer moom waaw. kon daal yow lii ñëpp war a lekk mën nga koo lekk. bàcc Serigne Bam non entraînement yi métti na dañuy def 2 séances fi jour bi waaw. dëgg la mooy loolu nag faaw ñu lekk. waaw Treump kii kan la. waaw kii mooy fëgg a dëbb rëbb la dëbb fi ko yaa ma gën a xam. waaw mooy loolu. moom lan la ci yow. non kii dafa kenn la si man wër na Serigne Touba Mbacke su ma amee combat day bàyyi njaboote noonu lépp billaay wallaay taalaay combat yu ma mujjee yëpp ay amaana sax ba mu tout temps bu mu yor nii sax amaana liir la mais taxul da koy bàyyi foofu ñëw fanaan ak man te mbapat kese la wër na Serigne Touba Mbacke bàyyi léppam ñëw di sonn si man aw ma fayam daal kii mooy loolu yàlla nañ yàlla ba gën a boole ba ñoo seytaane ba ñoo tàkkale incha allahu rabi. non seytaane parce que xaju si xam nga tax ma xaju si ba mu waree dugg moo yàgg comme nga ñëw nañ ba fii moom mënatu fi duggati ndax lépp lu war rek moom xam na nu mu demee man xam naa nu mu demee kii am na ñu bëri dañoo yàq suñu diggante ma ak moom ma ñuy nekk tout tànk sax barki alxuraanu yàgg ngeen a ànd. non yàgg na du léegi yàgg na. booy xool Treump muy génn di dem ci arène bi lan la sa yaram di yëg lan ngay yëg ci sa biir xol. non mu taxaw jàkkaarloog adversaire am nga xam ne kooku mën na ko gaañ moom it mën na gaañ ko lan ngay yëg ci sa xol. xam nga xale la xam naa lu ci dooleem xam naa lu ci dooleem man xam naa ne bu téye nit parce que lu ma koy conseillé dam naa ko nit ki booy bëreeg moom parce que téye nekk ngembam ci sa loxo bu ëpp doole bi quoi boo xasee ba téye yow lépp loo bëgg def di nga ko def. kon daal yow kostu nga.
non du ma coach sax mais loolu lu ma koy xelal man dama ko xam parce que jaar naa ci bëre quoi. da nga yàgg fooyee bëre. waaw yàgg naa fooyee bëre. yow say bëree naka la daan defee. man du ma yàgg ak mbër. non du ma yàgg ak moom. kon loolu nga ne su ma xasee ba teew moom rek du ma yàgg vite fait. non du ma am pression. du ma am pression billaahi wallaahi du ma am pression mi ngi nii du ma bàyyi fen gars yu ma àndoon sax ñu ngi nii laay taxawee di ko xool ne ko lii laa bëgg nga def ko c'est fini du ma ci waxee benn pare naa. léegi yow boo waxee da ngay wane gannaaw arène bi wala naka ngay def. da ngay continuer di non nii laay taxawee di constant di xool nii. mos nga yóbbu trompeur ñi daan ko. non musul am te ñaanu ma ko yàlla mu am sax. non yàlla mu am. ñii nii ci gannaaw ñooy ñan. waaw ñii moom maa ngi ñoom depuis démb la waaw ñii nii moom am mooy loolu sama mafia bu ndaw bi la ay petit war a baabe xam nga ay Tugune ay Augustin waaw sama mafia booy taalibe booy yëpp daal mooy loolu su ma limee rek damay juum waaw ñii moom. maa ngi gis benn préparation combat ñoom ñoo nekkoon di la jéem a yóbbu di la wayal ak yooyu. lan lañ doon way ñoom. waaw ñun ñu doon way sax amaana mooy loolu ana jibaataal. waaw sama chanteur bi la ay. Treump way naa la ndax ba nga jàppee ba tey bàyyi woo. Treump woo naa la ndax ba nga jàppee ba tey bàyyi woo. Woma Treump way naa la ndax ba nga jàppee ba tey bàyyi woo. booy yi lay fekk nga toog ak. man tout tànk rek laay nekkal ba Serigne Bamba ñii man lu ma am ñii la lu may toog samay ay morom sax bëriwul war ñu may su may toog si xale laay toog wala may toog samay grand frère ñu may jox di ma conseil man nag su ma demee ba si mag ñi di jël foofu njëriñ su ma toogee tout tànk yi loolu noonu ma jëlee foofu laa jéem a def si tout tànk yi. kon am na ñoo xam ne ci xale yi bëgg nga ñu dooni mbër ëllëg. non non même pas du question cadre mbër sax mais si àdduna quoi xanaa mun naa toog ak samay mag du ñu waxtaan si cadre la mais mun nañu waxtaan ak yow si cadre àdduna noo war a doxee muy respect taalibe ak lépp comme suñuy grand père Mbaye Yoro Isor ñëpp daal ay Pape Keba gars yu bëri fii nii mooy loolu da ngay toog ak ñoom dañuy def si yow xam-xam même su nekkul si làmb mais dañ leen a àdduna nii ak nii nga fi doxee waaw. moo tax ngay dundee. man fu ma teg sama bër nag bëri na mais su du ma jox gars yi ñu lim rek mais gars yi amaana ñoom suñu mënee. Laurent Ndiago. non man du ma bëree maa kooku. lu tax bëree woo moom. man su ma demee bay bëri Laurent ma jël Liss Ndiago ma ko gën a. Laurent daf la man. waaw bëri na bi si kaw xanaa waxoon ma tudd fan laa teg sama bët. waaw moo tax ma wax fu ma teg sama bët non kooku duñ bëre waaw. Laurent xanaa sa mbokk la. waaw Laurent tamit sama mbokk la tamit waaw. moo tax mais xaay su ñëwoon amaana gars yi suñ ko waxtaanee moo loolu. waaw man su ma teg sama bët ay ñoom Papa Siteu parcelle la bañ ko mujjee daan su ma juumul xaw ma waaw na ñoo jël si revanche bi fii ay ñoom ay ñan fi ko. boo demee Médina bëri na ay morom foofu noonu. boo demee fan. zone face bi noonu ay Médina côté yooyu noonu bëri na ay morom waaw. gars yi ne ma bu ma lim ma jox leen ñu lim ah non xanaa gars yi ñoom ñoo ne bu ma lim dama commencé lim sax yenn booy na waroo lim bu may yenn gars yi mooy loolu. non man dañ ma jox si ndaanaan nii rek waaw su ma joxee ndaanaan rek mooy loolu noonu ma dem bëre ji. mais Zo mbër bu mag la de. Zo mbër bu mag la. soo ko joxee ma jël. non yow njool nga te Zo dafa gàtt da lay gaañ de. na ma rey bëgg naa man xala laa bëgg tey mu dee. waaw bëgguñu dee kii moo ko mën su ñu nee tey ñu dee rek boobu la ñu gën a am confiance nag dem jëli loolu luñ moom. parce que Serigne Touba Mbacke gars yi xam la laa wax waa arène nationale muy waa CNG ak ñëpp nañ toog gën ñoo xaar su ñëwee rek ñu xam ne borom missile bi ñëw na Treump. non man damay def stade mais du ma nekkuma foofu naan maa ngi tëkkuwaate war a yooyu moom. waaw di ñaana au passage waaw di ñaanaatal gars yi ay ñoom Modou Lo su roi des arènes yàlla may ko ndam ñang mbaalo yàlla na ko yàlla may ndam caatu piol bi caatu wuteng bi caatu Kaza Albouri
Petit Lo Anaconda gars yu fi am combat nii yëpp yàlla na leen buur bi may ndam incha allahu rabi waaw ku makki la ñuy wax nii yow Modou Lo du mbër bu ndaw de Modou Lo kenn ko taxaw naan ko conseil naan ko lii war a laa dégg ma yow xanaa da ngay gént daa mel da ngay gént de le roi des arènes ngay waxal la moom moo ko njëkk a dugal fii nii parcelle fii nii waaw kooku amul lu ñu koy conseil xam na lu muy bëre bu baax te incha allahu rabi contre Ama Baldé. mais fii lu ne am na fii roi bi am na ñu ko yor 3 mois am ñu ko yor 6 mois. waaw léegi xanaa yow ay 3 mois wax léegi Modou Lo ñaar la ko yor te incha allah moom lay bàyyi waale mais moom lay bàyyi mais kam bëre bi suñ kan la. mais depuis waa camp Pikine la. non depuis kañ. lan kam day ne ndax amaana dina ñëw le 5 Modou Lo su nekkoon biir saalu ñoom Ama Baldé sax pare na ba Serigne Touba Mbacke si biir néeg bi sax day bëre ak moom. non lu ne mën na si am làmb la daal làmb la de lu ne mën na si xew Modou Lo mën na ko kawo mën na ko def lu ne. parce que yéen loolu ngeen koy conseillé na ko dóor mu kaaw. non non ñu conseillé ñu ko et Modou Lo fii ba muy dem jëli roi des arènes bi fii si Eumeu Sène waaye ñu dañoo ragal loolu et Modou Lo yaa nga dem di mbapati moom kese kenn du ko topp kan nee naa su nekkoon ko ñu Ama Baldé laa la wax war na Serigne Bamba gaa dañuy dem yow parcelle lañ dëgg da ngaa gis parcelle fii ragal fii nii. mbëru parcelle kan nga gis mu bëri ñu ne mbëru parcelle bi ragal ndax mos nga ko gis yow daa mel déggoo warata noppi neexul nee naa la ba biir saalu Ama Baldé gaa dañuy dem. mais bu ñu yóbboo jàmm est-ce que da ngeen traversé dugg arène nationale bu ngeen yóbboo jàmm gaa yi dañ leen di dëpp de. déggoom lu ñu indi fekk ko fi. war na Serigne Touba Mbacke bu dee bandi am na ñu leen gën a bandi fii nii bu dee dof am na ñu leen gën a dof fii nii billaay wallaay taalaay non non mais dama ne kii dafa ne luñ fa ñoom lu ñu indi. mais gars dañ leen woo tamit si fair play ndax lii benn càkkusaan la rek après su jeexee rek jeex na mooy loolu la ñun ñëpp a bokk ndey bokk baay su làmb jeexee xew su gars yi mbër yee fay toogaat ak lépp waaw. yan kàddu ngay tàggatoo. waaw balaa maa tàggatoo dinaa bëggee gars yu bëri waaw nga may ma loolu benn quelque temps rek ma bëggee gars yi di bëggee waa Café ga fee ñoom Njaga ay ñoom Abdou Salaam gars yu bëri foofu teg naa nuyoo foofu ay Bas Fallou di ñëw tamit waa Damel Bibi ay ñoom Kéléma gaa yu bëri foofu daal bàyyi laat Rama waaw Bibi jox naa la nuyoo nga nuyul ma booy yëpp noo faata maa ngi jox ay ñoom Kiri ay ñoom Ibou Yàgg Habib Baye Fall yëpp di nuyu tam sama mafia te ancien ñoom Palaay ku si mel ni ay ñoom Fallou Maam Cheikh ay ñoom Sele Mor ñoom ñëpp maa leen di bëgge ay ñoom atelier moo bi ñoom ñëpp maa leen di bëgge waa koñ italien yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgge ay ñoom baara waa wan saawa tam ñi ngi bëggee ñëpp ku lim daal day juum di Japon ñoom maxeet ak gars yu bëri daal ñoom Pamatar as Japon booy bëri daal ñu ngi leen di bëggee. est-ce que doon lim waa Dakar yi. non instant yii nag gars yi dañuy faaw ñu lim leen ndax dañuy sonn suñu combat te demaguñ sax arène war na Serigne Touba Mbacke yow suñu la waroon vidéo yi nga dar gémmiñ ne gars yi ñoo ma gën a namm arène non gars yi yow instant yii man bu nekkoon si man kese ba Serigne Touba dama pare ay promoteur ñoo ma woo. war nga balaa ñëw jéegal tàggatoom nga may ko mu sànni si ay kaddu baay waaw di bëgge gaay yëpp daal su ma limee jum ma fi yaa 25 bi ay ñoom Khalil ay ñoom Benga ay ñoom Pia booy Aziko Maane ñoom tamit dañ ciy sonn chaque jour combat dañuy topp si ket bi ay ñoom Muntala ay ñoom Modjeen Sidi ma fi yaa bi yëpp ñoom ñu ngi leen di bëggee sama waa koñ tamit di leen bëgge waat bu baax a baax a baax di bëggee dem président supporter ASC passé fi Médoune waaw gaa yëpp daal maa leen di bëggee 26e 21 ba 26 daal Nord Foire Damel Grand Dakar ñoom ñëpp maa leen di bëggee waaw. baax na merci jërëjëf gis ngeen ko tey jii ñi ñëwoon fii nii ci unité 26 parcelles fekk fi champion bi wala mbër mu mag mi wala ndaanaan bi nga xam ne mooy Treump mbër mu ñëw waxtaan ak li nga xam ne ñoo di askan wi waaye tamit ne ñu ngi waajal combat bi bu baax a baax seen diggante ak Ama Baldé ndax yaakaar naa ne instant bi Pikine ak Parcelles la comme que Pikine ak Parcelles la nag képp ku nekk ci dig-digal bi moo xam Grand Médine Parcelles jàpp ba Aslem Grand Médine jàpp côté boobu yëpp dañuy taxaw di fuglu li nga xam ne moo di seen champion bu mag bi tudd Modou Lo ñi gën ko xam ci xarañ loo comme que gars yi moo ne dafa xarañ sa grand wér na xamu naka yitee waaw ñu ngi sant wér faal ñebe yéen laka ngeen wax ci seen mbër mi waaw Treump borom missile ak bomb yi mi ngi nii waaw booy bu yaru la mais depuis sànq ba léegi maa ngi dégg missile ak bomb lan mooy loolu waaw mooy borom missile ak bomb yi Treump mooy borom missile ak bomb yi instant bi defagul dara waxuma la bëtu jaamur yi mais xool lépp lay yàq damu loos damu tàng
kii mooy Treump booy bu ndaw li nga koy gis nii judduwul moom booy yi tolloo ak Serigne Bam te xam nga lu gën a naay si moom booy bu yaru la seul mbër laa gis bi nga xamante ni xool day sikar chaque mardi ak jeudi Baye Daaru yi day sikar chaque vendredi kon kooku boo pare boole kooku entraînement yi kooku bu ko Baye Fall yi ñaanalee rek mooy loolu te moom Baye Fall la li ñu koy wax rek mooy na nekk si entraînement yi xam nga comme ni mu fu mu jàpp rek na ko téye bu mu bàyyi na nekk si entraînement yi matin soir xam ne xale la dañ ko yónni yaa xam te ko te leen laa bu Siteu na ñëw ñu bëre bu Siteu benn na ñëw ñu bëre déet kii xool pour la xool pour génn rek la moo tax ma ne la bu Siteu mais kii bu Siteu sax kii du moromu bu Siteu barki Serigne Touba Mbacke kii du morom bu Siteu booy boo xoolee rek xam ne kii liggéeyagul sax commencé gul billaahi bu Siteu ñëwul nga may ko chance man Géejawaay laa dëkk maa sa bees xamante nañ bu baax mayel booy bi chance mu defaral la affaire jóg dem yoonam moo gën nga nekk si télé yi di comédien kii mooy Treump borom misili borom damu loos Fall bàyyi mbër dëgg gi nii barki Serigne Touba Mbacke kii bu muy nekk booy xool bu muy toll ni booy bii dañ doon def mbapat booy bii moo doon def mbapat bi fii li ma lay wax nii yàgg na mi ngi nekk booy bu ndaw mais booy bi mu defee ngemb laa ne kii champion lay doon bi boobu bu ma koy wax yàgg na mi ngi toll ni booy bi yàlla def tey ba mi ngi nii di andi drapeau yi yàlla def ba mu andi roi des arènes fii te noonu lay dem jërëjëf tur bi sax turu Treump bi. waaw moom moo ko jox tur kii moo joxe tur bi. waaw Treump bi maa ko jox waaw Treump bi maa ko day daw rek de waaw nga mayaat ma bëgge waat ay ñoom Mansour borom unité 10 Sidi borom Pikine waaw sama père Mouhamed borom aslem Grand Mille ay ñoom père Amadou ñëpp ñuy ñaan ci ñun rek ñu ngi leen di bëgge waat bu baax ay ñoom Mame Baye ay ñoom Cheikh Ibrahima ga ay ñu sonn si ñun ñëpp ñu ngi leen di bëgge baay waaw mooy loolu noonu wax na jërë ngeen jëf gis ngeen ko tey niñ ko doxalee génn ñëw fii nii ci Parcelles Assainies comme niñ koy defee toujours rek di seeti champion yi waaye di seeti jàmbaar yi naka noonu it émission bi mën ngeen ko xaar ni ki faneen ñi demee maanaam dem sax ci benn mécanicien pourquoi pas wala sax dem ci benn musicien wala dem ci képp kuy jàmbaar rek na nga xaar sa bopp ci émission bi Ali ak américain ñoo ne woon ci mbir mi jërë ngeen jëf à la prochaine incha allah